na sama digganteeg ñoom ci seen sincère seen ngor seen liggéey macha allah seen réew mi mënut a dem saa yéen fii lu fi baax rek yéen a ko baaxal des fois nag liggéey bi mënut a ñàkk des hauts et des bas waaw waaye wax dëgg yàlla àdduna sëpp a ngi kontaan ci yéen parce que li nit ñi mënta dem di teewal seen bopp yéen a koy fësal ba nit ñi mën a xam la fa xew ak na mu neexee wala maanaam yëf yi parce que affaire bi léegi dañ koo départagé man dama naan yéen a yore télé yi sax na mais xam na am na ñeneen ñoo xamante ni tey mën nañ ni ay chroniqueur la ñooñu nag ak yéen tey jotewuleen dara mais daal yéen a ngi def liggéey bu mucc ay ci Sénégal fii àdduna ak li ko wër bu waa Amérique ak waa Asie waa Canada waa Paris di xam li xew ci réew mi fii yéen a ko waral donc mention spéciale gis naa seen i ndawtal kontaan naa parce que le fait que ngeen indi seen i télé rek doy na sëkk ci ndawtal waaye nag mention spéciale loolu sax dama ko denc parce que bëgguma lim ci yéen mais daal yéen ñëpp daal